jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp su sun chaîne bi di Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax dëkk ak yéen say quelques résumés de actualité mel ne amoon démb kii di président Macky Sall mel ne 1er mai bi ñii di liggéeykat yi demoon nañ jébbal ko seen cahier de doléance di ko xamal nag dañoo bëggoon salaire yokku nag kii di président Macky Sall nag maa ngi leen xamal na du si dal nag salaire yi moom fi mu mën a yem rek jamono ji fa la yem toftal leen sa nag képp ku si gréveti nag muy si liggéeykat yi nag jour ba nga grève das koy dagg si li nga xamante ne si na moom moo di sa salaire. kii di président Ousmane Sonko mel na démb doon na def point de presse am jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi moom nag ma ngay xamle na lii di dialogue buy Macky Sall woote du sa dem ndax pour likkate ko wala rek pour leewal li nga xamante ne si na moo di 3e mandat bu président Macky Sall. noonee sal Aminata Touré moom it di xam la ne bii di dialogue bii di Macky Sall di woote daal du sa ndax ab complot la moo ko ñi nga xamante ne si de moo di waa PDS ak Macky Sall ab complot la moo tax kii di président Macky Sall bëgg a def ab dialogue national.